ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. ba tey am na ci taalibe yi koo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu da ko daan woolu mu doonoon itam koo xam ne ku fonk boppam la ci wàllu col. am bis nag sëriñ bi woolu ko mu ñëw sol yére yoo xam ne yére yu ràññiku la ba tax bi mu yegsee toogul ci suuf. bi mu yegsee sëriñ bi ne ko diw mu ne ko Mbàkke fii daal kenn baaxu fi, kenn ku nekk yaa ko fekk ci jikkoom defar ko, kon nag fekk ma ci sama jikko rek defar ma. bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di muuñ. wallahu alam. ba tey sëriñ Masamba Kandi Buso radiyallahu taala anhu bu masaana toog ci sëriñ Tuuba xaaduloo la maxtaar loxo muy wax, moom sëriñ Masamba danaan wax na loolu de raw na xiyaas, wala mu ne loolu ëpp nam xel. bu sëriñ bi waxee nag lu mat ñaari baat déggul ku bind wala ku wax dara, danaan xanaa Masamba dafee néewul. bu ñu ne ko néewu fi, wax nañ ne fa lay yemale wax ja. loolu siiw na. su ko defee nag lu man di am moom bari na lool ay nettali yu nuroo yoo xam ne nuru nañ lool ak waxtaan wi luñ koy nettalil sëriñ Masamba Kandi. loolu nag li muy tegtale mooy wéral gi, wér gi. wallahu alam. ba tey sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu daana bëgg sëriñ Tuuba ràññee ko lool. ba benn bis ñuy liggéey sëriñ bi ràññee ko, daan ne ko Moussa dégg nga. bi mu ko waxee loolu rek mu daal di daanu jël. sëriñ bi fab loxoom teg ko ca dënn ba mu daal di xippi. wax nañ ne loolu bàyyi na jeexit ju mag ci moom sëriñ Moussa Ka, siiw na. ba tey sëriñ Tuuba xaada loxo la maxtaara loxo bi muy jox sëriñ Moussa Ka soxna Seynabu Saw radiyallahu taala anhuma, dane ko seen ñaari way jur yee ñoo jóge barsàq ne ma boole leen, moo tax ma def ko, siiw na. ba tey sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu sëriñ Tuuba xaada loxo la maxtaara loxo mas na ko woo mu ñëw mu ne ko Moussa Ka nit mi ngi nii, ndigali yàlla yi nekk ci wetuk ndeyjooram, tere yàlla yi nekk ci wetuk càmmoñam, may yàlla yi nekk ci kanamam, li muy bañ nekk ci gannaawam. daan ne ko soo dee topp ndigal sunu boroom jox la li nga bëgg, soo dee daw tere yi nag doo gis li ngay bañ, siiw na. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na bu ngeen xëyee na ngeen jiital jaamu yàlla, teg ca liggéey, def coono muy seen noflaay, def naqar muy seen bànneex, wéttalikoo yàlla te bañ a wéttalikoo jëmm, def ndigalal yàlla muy ab sëriñ te bañ a def aw sant muy ab sëriñ, wér na. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu loo maxtaara lahu nee na bu leen bokk ci ñiy fanaanee tawte ba noppi xëy aw mar rey leen. bu leen bokk ci ñiy fanaanee tawte ba noppi xëy aw mar rey leen. xam ngeen luy waral loolu? mu mel ne dañu ko déedéet, mu ne xanaa ñàkk a taataan rek de moo koy waral. na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal. loolu nag bari na luñ ci mën a misaal, maanaam nekk ci sëriñ bi mu jege la lool nga sàggan ba jëriñu woo ci moom na nga war a jariñoo ci moom. xëy na loolu la leen doon junj, wallahu ahlam. ba tey am na mag mu daan waxtaan ci tiisi bàmmeel ak sëriñ Tuuba, maanaam daf doon waxtaan ak sëriñ Tuuba ci mbiri tiisi bàmmeel. sëriñ bi ne ko xam gi nga xam ne maay sab sëriñ de na la doy, wér na. ba tey am na bis sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu
woolu mag ñi ba ñu ñëw mu ne leen ginnaaw tàkkusaan nañu tase ca buntu ba xëy na muy barab buñ daan tase bu leen daan woo ngir waxtaan ak ñoom. ba mu ñëwee ba nuyoo ne leen ñëw ngeen. ku ñu wax sëriñ Abdullahi Njaay Xaasim radiyallahu taala anhu ne ko ñëw nañu balay booba sax. sëriñ bi daal di def tell buntu ba daal di delluwaat ca biir kenn waxul. bi mu génnaatee daal di ne su boobaa du yàgg du të xam naa fa ma jëm xam fa ma leen jëmee baye boo kon ngeen dellu. xam naa fa ma jëm xam fa ma leen jëmee baye boo ngeen dellu wér na lool. ba tey sëriñ Tuubaa xaadaloxo la maxtaara loxo mas naa xelel ataaya sëriñ Saalihu Lo ak sëriñ Baara Jenn radiyallahu taala anhuma ba ñu téyee kaas ya mu dellu daal di fabaat kaas ya moom sëriñ bi wàññi ko daal di wax ne ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum daal di leen koy joxaat daal di leen ataaya jiikat wàllu yu wa gën a màgg amul maqaamam guux ci sax benn guux nga xam ne da leen ko xel ba pare wëlbatikuwaat wàññiwaat seeni kaas ngir moom it mën a am ci tiyaaba jooju nga xam ne moo nekk ci naan ataaya jooju wér na lool. ba tey sëriñ Mor Xabsa Lo radiyallahu taala anhu mas naa jox doomam sëriñ Saalihu Lo radiyallahu taala anhu ab kaamil ne ko yetal ma ko sëriñ Tuubaa fekk am na bataaxal bu nekk ca biir bi mu ko joxee sëriñ bi mu fab ko taf ko ci ab dënnam ab diir bu xaw a yàgg daal di ubbi kaamil bi génnee kayit woowee nga xam ne moo ca nekk daal di koy jàng daal ne ko Saalihu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëriñ bi ne ko sa baay Mor Xabsa de fere yi lay tawat ci bataaxal bii ne ko sa baay Mor Xabsa kat de fere yi lay tawat ci bataaxal bi maanaam taalibe yi nga xam ne moom la ko booleel ngir rek na mu bëgg ñu mel ni te meluñu ni waaye soo demee nee ko àndandoo yi dajee am ñu dul àgg ne ko soo demee nee ko yowmal xiyaam ku la gisul du la lëjal nga xam ne kon nekkul ne ñi nga bëggal aw yiw rek ñoom ñëpp ay amu yiw am na ci ñoo xam ne leneen la suñu borom namm ci ñoom waaye nag yow sëriñ bi defal sa kéemtalaay kàttan wallahu ahlam. ba tey am na bis maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wéradi sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo yabal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibrahima Fall ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere ne ci jëmm jooji ngeen jëm la dale ca karaw yi bopp ya ba ca weya te mooy tànkam ya xam leen ne lu cay metti rek liggéeyal maa ko teg dama bëgg ngeen seere loolu ci moom wér na lool. ba tey sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo mas naa wax daa di ne kooku yorub deram dem ba ca barabub jullikaay mu lal ko fa julli rakkaay ya ko soob jug yëlëb ab deram kawar googee wadd ca der ba ndax boroom der ba dana ko fob di ko taqalaat ca der ba ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne kawar googee wadd googee mu wadd xam ngeen lu ko warala ñu ne ko yaakaar nañu ne de ñàkk dëgër moo ko waral Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ne kon ngoy leen bu baax a baax ba bu ñu yëlëbee der bi rek du ngeen wadd. sëriñ bi bari na ay nettali yu muy leeral ñi nga xam ne dañ koy tuddoo ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom te yàlla rek tax ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci moom rek moo tax waxtaan yu mel ni daana ko faral di wax
nga xam ne bis dana ñëw mu seppi lépp loo xam ne bokkul ci moom wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne bon ngay xew ndey ju bon sababu ko baay bu bon itam sababu ko waaye nammeelug borom bi la. jamono ngi ñëw joo xam ne bon ngay xew xeeti mbon ya ngeen di gis nekkul ne sa ndey moo ko liggéey wala sa baay moo ko liggéey wala sa baay bu bon wala sa yaay ju bon moo ko waral waaye nammeelug sunu borom la ci jamono wér na. ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaar lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ne góor ñi dañuy gunge tubaab yu góor yi jëm sawara jigéen ñi danañ gunge tubaab yu jigéen yi jëm sawara wér na yàlla nañ ci yàlla musal. ba tey am na bis Sëriñ Tuuba qaadalahu law maxtaar lahu di wax ba mu yàgg Sëriñ Ablaay Njaay Xaasim radiyallahu taala anhu jug ne ko budul ko nag yow golo gàddu ab geenam xëy na mu doon aw lépp. sëriñ bi ne ko ndéem dana ko am sax ndéem dana ko am sax wér na. su ko defee sëriñ bi li mu wax te mooy damay nuru li mu wax ne ndeem dana ko am loolu daf may nuru maanaam ndax dana ko gis ndeem dana ko gis. su ko defee war nañoo xam ne sëriñ bi day xam jublug waxkat yépp moo tax li muy tontu ki muy waxal boo moytul moom rek moo cay am ak dégg wallahu a'lam. ba tey am na koo xam ne daa yàgg ci kër Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaar lahu lool te seexul mu ciy wax ak sëriñ bi bis nag mu ne ko man de bala maa fab mbooloo di ko tofal ci nit damay sempi ab géttam ca sawara ba noppi door caa def leneen lu ma koy defal maanaam taalib bi dafa yàgg kër sëriñ bi nee na te seexul xëy na sëriñ bi yeewu ko sëriñ bi ne ko bala maa defal nit bala maa fab mbooloo di ko tofal ci nit ñuy ànd ak nit kooku dafay doon koo xam ne ku set ci sawara lay doon ba noppi damay sempi ab géttam ci sawara ba noppi door caa def leneen la ma koy defal waaye du ma fekk nit koo xam ne muccagul ci sawara ma koy boole ki nit wér na. ba tey am na bis ñu defaral Sëriñ Tuuba xaada looloo maxtaar loo am néeg ca njaareem ci ak mujjam ci zaahir biñ defaree néeg ba noppi ngelaw lu metti daaneel ko ñëw rek falaxi néeg ba ñu koy jàmbat fekk boobu mi ngi ci ay bisam yu mujj sëriñ ne leen Israfil de bu ngeen xamoon li mu nar du ngeen tawar sax kon néeg bu daanu boobu mi ngi leen di junju génn àdduna gi nga xam ne mi ngi koy bëgg génn àdduna moom sëriñ bi. ba tey sëriñ Abdou Kan radiyallahu taala anhu Xuru Mbàkke noonu lañ ko daan daakantale sëriñ Abdou Kan Xuru Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Tuuba bi muy ñëw jamono ñaari buntu la gis mu leer ñuy ñaari balla sëriñ Balla ñokket radiyallahu taala anhu ak sëriñ Balla Aysa radiyallahu taala anhu kee mi ngi dëkke Njàmbur kii mi ngi dëkk Bawal bi mu gisee sëriñ Balla ñokket lu ko waay def mu fayu sëriñ Balla Aysa lu ko waay def mu muñ mu jaare ci buntub sëriñ Balla Aysa waaye sëriñ Balla ñokket bu dul woon fayantoo fa lay jaare wallahu ahlam.
su ko defee lu mel nii nag mën naa doon xam-xam yoo xam ne nit yàlla yi ñoo koy xam, ñun xëy na duñ ci xóotal, nit yàlla yi ñoo koy xam di ko wax. mën naa amit muy loo xam ne sëriñ Abdou Kane radiyallahu taala anhu moo ko dégg ci sëriñ bi, waaye lu man di am sëriñ bi moom leer na ci ay waxam yu bari lu ñuy tegtal ne tànn na fi mu jaare door a ñëw, wallahu ahlam. ba tey am na bés commandant woolu sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu mu ñëw, bi mu ñëwee nag mu ne ko maa la woolu. sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu ne cell, mu delluwaat ne ko maa la woolu. sëriñ bi ne cell. mu waxaat ko sëriñ bi ne cell, mu ne ko Ibra Faal day def buy noppalu ci waxtu noppaloom mu koy yàqal ngir sikkar yi, aaye ko fekk loolu la ko doon commandant bi doon jàmbat sikkar si, aaye ko wala ma delloo la ca géej ga. sëriñ bi ne bërit joxoñ ko, bi mu ko joxoñee rek nee na mu daw dugg ca néeg ba ub bunt ba. sëriñ bi wax ka fa nekkoon ne ko nee ko na dikk delluwaat ci wax ji. na dikk delluwaat ci wax ji ba mu la gisaatul. kooko ne ko ñemewu ko de, ñemewu ma koo fëgg, su ko defee ba mu la gisaatul googu nag wala xalam xaw ma lu mu jublu. kooko ne ko ñemewu ma koo fëgg. sëriñ bi ne ko na ci dellu, bu ci delloo de nit ku weex jeex ci suufus tey. la ma doon liggéey ca seen biir yegg na, bu ci delluwaatee nit ku weex jeex ci suuf tey. loolu sëriñ bi day tegtale ne ànd gi mu àndoon ak tubaab yi rek dafa am lu ko waraloon ak lu mu doon liggéey. su ko defee diggante boobu nag daa am wax ju fi dox te leeruma moo tax indiwuñ ko, wallahu ahlam. ma tey sëriñ Muusaa Ka radiyallahu taala anhu daana yët sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu ay taalif, mu daan ko xëcc ngir nattu ko. am bis mu digtal ko sëriñ ba noppi mu xëcc ko taf ko ci dënnam ne ko ndaxam moos dees na la dimbali. daan ne ko waaye nag jaloore gannaaw boroom, bu boobaa na nga ko def ay wolof. jaloore gannaaw boroom bu boobaa na nga ko def ay wolof, ndax day am bu ëllëgee ñuy ñëw bëgg maa xam. bu boobaa nag fu sama tur àgg saw tur xamal ne dana fa yegg. sama tur fu mu yegg rek xamal ne saw tur yowit dana fa yegg. kon mel na ne sëriñ Muusaa Ka wala way yim daan jox sëriñ bi arab la woon, waaye sëriñ bi moo ko digal mu koy def wolof, xamal ko itam ne ko bàyyil ba ma jóge fi ndax jaloore gannaaw boroom, wallahu ahlam. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu bu daan jàngale da daan wax nañu ma wool sama ñaari Masamba yi, sëriñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Masamba Kandi Buso radiyallahu taala anhuma. ba tey sëriñ Masamba Kandi radiyallahu taala anhu bu sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu daan jàngale day bóof ci wetam di yéemu. am bis nag am ci mag ñi ñu ne ko yow da ngaa war di bàyyi bu sëriñ bi wax ngay def sa yooyu ngay def, da ngaa war di noppi. mu ne leen xanaa kon ma jéem ko. am benn bis sëriñ bi waxtaan mu ne cell moom sëriñ Masamba. sëriñ bi daan ne xanaa Masamba Kandi dafay nekkul. mu ne kay ne bëreet daal di jóg. su koy mag ñi nag daal di xam ne kon li muy def neex na sëriñ bi, siiw na. ba tey sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu
mas naa woolu sëriñ Masamba Kandi ak sëriñ Xaafiyatu Ñang ak sëriñ Muhammadu Jóob Masamba radiyallahu taala anhum ne leen saa borom de dama digal ma yóbbu leen foo xam ne yàq yeggu fa ma bëggoon nag ngeen dimbali ma ci bàyyi àdduna te jox ma seen bopp bu wér bañ cee bàyyi dara. sëriñ Masamba Kandi radiyallahu taala anhu ne ko jox nañ la sunu bopp bu wér jaay nañu la ko itam joxaat la njëg gi addiya te sunu bëggoon a xàcc itam bul nangu. daan ne ko bàyyi àdduna nag dañuy ay nit kon soxla nañ ko ñu ci dimbali. Sëriñ Tuubaa daan ne ko hakasa nii rek laa ko bëggee woon siiw na. su ko defee bii nettali nag day gën a leeral bañ indi woon ci jataay yi texe mel ne rek làmmiñ ñi ñiy nettali ñoo koy wuute waaye wax ji benn la siiw na wér na wallahu alam. ba tey mas naa am ñu Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu waxoon ne leen wax leen kuunu min ashaabil janna maanaam sëriñ moo leen waxoon ne leen kuunu min ashaabil janna bokk leen ci waa ajjana wax leen ko mu mel ñetti yoon ñu ne cello rek. sëriñ bi ne leen xuuloo kunnaahu wax leen nekk nañ ko ñu daal ne kunnaahu. wax nañ ne sëriñ Masamba Kandi Buso radiyallahu taala anhu loolu moom da koo def ab jël wax nañ ne bis boobu yëpp loolu la yendoo kunnaahu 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 rek la yendoo siiw na alhamdulillah. ba tey sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Mor Gay Lambar na radiyallahu taala anhu mu dikk fekk ak ganaare ci kanamam ak paaka. sëriñ bi ne ko Mor faal ngànnaay lool yi te lewetal ma ci ganaar googi mu fab ko dox ñetti jéego. sëriñ bi ne ko Mor dellu si waatal mu dellu si mu ne ko bu leen defati dara te fasu leen ci dara ne ko soo demee na nga fas ci ginaar googi ne saa boroom yow mi nga xam ne yaa bind lépp moom lépp lor joo xam ne nag bind nga ko jëmase ko fi nun nanga nu dimbali felal nu ko mu dem ca noon ya. njariñ loo xam ne bind nga ko te nu tax defal nu lala ca soob nanga ñu ca defal lala ca soob wér na. ba tey am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu di ko diis ndimbal te fekk moom mi ngi toll ci diggu dooleem waxambaane wu mat la. sëriñ bi ne ko bindal ma yëngu mu bind yëngu mu ne ko bindal ma yokku mu bindal ko yokku mu ne ko bindal ma jekki mu bindal ko jekki mu ne ko bindal ma ñàkk mu bindal ko ñàkk. sëriñ bi ne ko jàng ko mu jàng ko daal di ne yëngu yokku jekki ñàkk. sëriñ bi ne ko waxaat ko mu waxaat ko. sëriñ bi ne ko gis nga ko lenn lu ci nekk kat moyul borom bi maanaam boo yëngoo boo liggéeyee yàlla mën na laa dimbali nga amuk yokkute waaye boo jekkee nag yënguwoo lànk bañ a liggéey nag ci ñàkk doog ngay dëkk. siiw na loolu mooy li wala fii di wax rek naan nit danga koy rëbbal nañuy nappee boo ko bëggee jariñ moo gën foo toll di ko may jën siiw na. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mas naa teg loxoom yu tedd ya ca kaw sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Fadlu Mbàkke radiyallahu taala anhuma. lan la leen doon wax naa leen jaamu ji leen yàlla bu ngeen jaamuwul yàlla lii ngeen fi gis muy nuru dara def ko ci ginnaawu jàmbur muy dem ak moom safuma. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na keroog nuy tàggoo de xam leen ne fu ngeen nekk dafay mel ne lu mel ne sàkketu weñ rek mooy dox sama digg ak yéen. loolu nag saa su doxee ci diggante njàccaar ak gumba njàccaar li moom saa su nekk mi ngi gis gumba gi waaye gumba gi du gis njàccaar li du ko gis benn yoon. lu mel noonu mooy dox suñu diggante saa su ne xam leen ne maa ngi leen di gis na ngeen fexe ba fu ngeen mat ñaar ak ñett nee naa leen wax leen fa lu waxu def leen fa lu defu wax leen fa lu waxu def leen fa lu defu wér na.
ba tey maam Thierno radiyallahu taala anhu ak sëriñ Mor Xafsaloo radiyallahu taala anhuma yoon wi ñu mujj siyaare sëriñ Tuuba xaad lahu la maxtaara lahu bi ñuy tàggoo bay dem sëriñ bi dafa wax ne sëriñ dane sëriñ maam Thierno jiitul mamar topp ci yow loolu rek la leen wax bi ñu génnee nag maam Thierno radiyallahu taala anhu daa di laaj sëriñ Mor moomu ne ko sëriñ bi lan la jublu ci wax ji sëriñ Mor Xabsa ne ko lim ci jublu de mooy alximis ngay génn àdduna man it alximis lay génn àdduna waaye nag lu gàtt-gàtt yaa may njëkk a génn àdduna wér na wallahu aalam